bikum gayndey Sénégal yi fa ñuy bal tey ak jasit yu réewum Soudan ca Coupe d'Afrique ba ñuy amalee ci réewum Maroc Le Soleil yéen kaay ne huitième de finale la nag caaxaan faaxe deuxième tour yi kuñ mbuqi fa ngay fori new maanaam Sénégal gagné rek la war a def tey ngir mën a dem quart de finale Sud Quotidien ne kuñ dóor nga toog kon Sénégal tey fa war a mbuqi Soudan jàll quart de finale su ko deful rek fay ñib si ci réew mi waaye nag xel mën naa dal ndax Sénégal mooy favori moo ëpp doole moo mën fuuf Soudan ndax ci histoire footballu Afrique réewum Soudan mësta dóor Sénégal mësta am mukk juróom-ñaari yoon lañ football Sénégal mbuqi ko ñeenti yoon ñu jël jaaxaay match nul ñetti yoon te Sénégal li mu waneegum ci Coupe d'Afrique bi mooy ne juróom-ñaari bii la dugal am ñaari ndam ak benn match nul kon su caaxaan faaxee Sénégal warta taxaw ak Soudan fu ko war a mbuqi jàll dem quart de finale laa si na kaay ne gayndey daal tey jasit yi lañ leen tegal ñu war leen a coob wanaasu leen lekk tërëx léegi ko yéen a kaay ne gayndey fa ñoo waajal match bi de caaxaanuñ ci de source ay yéen a kaay ne buñ jàppee daal jasitu Soudan yi fañ leen a war a naq ci ndox mi bañ dee ñu génn dem quart de finale Vox Populi ne buñ bëggee gañe nag fa ñoo war a bàyyi occasion yi ñuy rate attaquant yi nañ dugal bii nu mu gën a bëree moo baax su ko defee Mali wala Tunisie nga xam ne kenn si ñoom ñaar la ñuy daje quart de finale su boobaa mu mën ñoo ragal jàqaale maanaam fa ñoo war a napp équipe yi des buñ jàppee équipe boo xam ne ñoo ko mën fañ ko war a dóor yi yaatu mbuqi ko ba muy bëgg a dee turbine yéen kaay waaye nag attention gaynde yi nañ moytoo def faux pas seen entraîneur bi Pape Thiaw ne nañ bañ a xeeb waa Soudan yi ndax football amul xeebaate de nañ def li ñu war a def Pape Gueye mais ni ko ko coach li ñu war a def kay lenn la mooy attaquant yi nañuy dugal bàyyi rate gi wala kenn ku nekk nañ bàyyi li ñuy def tey dugal ku am occasion na ko dugal loolay dëgg Krépin Diatta ne man waxuma sax match tay bi ñoo Soudan waaye Coupe d'Afrique bi sax Sénégal fu ko war a jël seen kàddu yaa ngi ci Le Soleil yéen a kaay entraîneur u Soudan bi Apia ne football reenu ñaam bi la te su fekkee ñun football nañ ak discipline lu ne mën naa xew ci match bi ca record yéen a kaay fa caa yokk moom entraîneur bu Soudan ne gis ngeen yéen Sénégal respecté nañ leen lool nag ndax équipe bu mag ngeen am ngeen ay football kat yu mag ci àdduna bi waaye ñun ragaluñ leen de faa bëgg ngeen dugal seen bopp yi ñaari tànk ngeen xam rek ñun ñoo xam ñaari tànk football la man daal faa leen di wax leen na tey Sénégal bu mbuqiwut Soudan 5-0 rek man du ma kontaan fa ñoo war a dugal bii yu bari attaquant yi ñuy jouer collectif bañ kenn ku nekk di ut sa biu bopp xoolal ma keroog suñ penalty bi Chérif Ndiaye ak Habib Diarra di ko xëccoo ku nekk naan maay bëgg a dugal nañuy paasante yéwén su ko defee bii fay bëri leer la neen lu leer ba yegg ca nañ ja mooy na njiiti réew bu Sénégal Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak njiiti jëwriñu Ousmane Sonko dëgg-dëgg neexootuñ dëgg-dëgg fa ñoo réeroo dëgg-dëgg juboowuñ dëgg-dëgg bokkuñu yoon wu ñu xaw si du quotidien ne li koy gën a dëggal mooy 31 décembre bii kaddu yi njiiti réew mi Diomaye Faye yëkkati jëmale ko ci askan wi ak kaddu yi Ousmane Sonko njiiti jëwriñ yëkkati ca Passy jëmale ko ci askan wi fa wuute si du quotidien ne Sonko moom la mu wax mooy ne ñu sàcc alalu réew mi ñu bàyyi la ñuy taxawaalu du dëgg du yoon fa ñoo war a delloo ci xalal si layook sénégalais yi maanaam wàllu réduction des comptes te njiiti réew mi moom Diomaye kaddu yam yëkkati jëmale ko ci askan wi 31 décembre waxut lu jëm ci wàllu réduction des comptes ñu sàcc alalu réew mi déedéet waxut sax lu ca jëm laas yéen a kaay ne gis ngeen ñun suñu réew mii fañ koo piégé maanaam fañ koo dugal ci ak ndëgg sërëx te dara waralut ko lu may bëgg nguur ak wor trahison ak bëgg a nekk président 2029 lii moo jur coow lii yëpp ak réeróo bi am ci njombaxtalu nguur gi réew mi yéen a kaay mel ni ko naan faa bëgg ngeen def ndànk nag de est-ce que foogu leen a Diomaye ak Sonko mii ci ay stratégie lañ nekk foogu leen a fa ñuy suwe ci kaw sénégalais yi turbine yéen a kaay mel ni ko naan ko loolu suñ ko defee warul leen li leen war tañ war koo def mooy lijjanti baykat yi nga xam ne fa ñoo yor seen gerte gi gis ñu kuñ ko jaay kon buy war di am nguur gi fa war baykat yi le quotidien yéen a kaay moom fa ñoo xamal ne 59 ay enseignants borom xam-xam yu garaaw yu taqe yu ay sénégalais réewum Guinée fa leen a jël ngir ñu dem liggéeyal jàngal seen doom ya 59 enseignants chercheurs laa wax yéen a kaay bi ne bokk na ca juróom-ñeent yoo xam ne ay professeur titulaire lañ ak yeneen xeetu professeur ak ay directeur professeur Abdou Salam Sall nekkoon fi recteur bu université bu Ndakaaru ne man lii daal Sénégal neexut ma ngi ko waxee ca l'Observateur direct news yéen a kaay na suñu réew mi kay comme mënuñoo téye suñu doom yi nga xam ne fa ñoo jàng aay ba ñuy dem di uti faneen parce que foofu lañ leen di fay fii fayuñu leen ko léegi loolu su boobaa suñu université yi fan la jëm ñi aay bu ñu fi bàyyee ko dem bitim réew loolu baaxut ci réew mi li baaxut ci entreprise bi ñuy wax Softacare bi defar couche bébé yeeg li soxna yi di jëfandikoo buñ gisee mbaax mooy coow li leen topp fan yi l'évidence yéen a kaay ne waa Softacare yi nag fa ñoo porter plainte docteur Moussa Diallo l'Observateur ne fa ñoo wax ne docteur Moussa Diallo fa leen a tuumaloon ne seen kilifa yi fañ ko bëggoon a ger jox ko xaalis ngir mu soppi rapport am ba wax lu du dëgg moom mu bañ na leen li ngeen defaree seen matière première baaxut man wér-gu-yaramu sénégalais yi moo ma gënal xaalis bi ngeen may jox moo tax ma bañ turbine yéen a kaay ne moo taxit yóbbu nañ ko ci yoon nag Vox Populi ne waa Softacare yi dëggal na ne seen produit yi fa mucc ayib libération fa andi tontu yu saf sàpp yu docteur Moussa Diallo mu tontu ay kilifa mi nga xam ne fañ koo laajoon demande d'explication mu leeral kàddoom ya fan la ko teg honorable député Guy Marius Sagna ci Vox Populi na leen hëy faa bëgg ngeen may jàmm docteur Moussa Diallo mii liggéeyam la def nit ku jub wax dëgg kon bu ñu kenn rey wala ngeen ko fi jéem a sonal libération ne man li ma jaaxal mooy wax ji li mu bëree ak coow li ni mu garaawee ba léegi jëwriñ ju ñu dénk wàllu wér-gi-yaram ministre de la santé waxut ci yeyut ci yàbbiwut ci fana tekkaral mel ne rek nekkuñ ci réew mi te loolu wax dëgg yàlla jaaduwut wér-gi-yaramu sénégalais yi seen santé coowal Softacare laa ngi mel ni tulleeg màlle ministre bi kay fa war a génn leeral askan wi ñu xam fan la dëgg gi féete